barkeb borom Touba barkeb borom Touba barkeb borom Touba asalaamaaleykum mbokk julli mbokk taal mbokk mbiri fépp ñu nekk si àdduna bi rawatina dëkk bu tedd bi Touba sallallahu taala min kulli makrin maxoofin waaye ci jotaay bu tedd bi muy urum jumaay Touba ji fii ci jullikaay it bi waaye ci bis bu tedd bi muy ñaari àjjuma ci weer wu nekk ci liggéey bu tedd bi muy ngont Touba sallallahu taala min kulli makrin maxoofin ak sargal jàmbaar yi Touba tey nag ngont bi ni ñu ko waxee ñu jagleel ko dajale xasida yi une tonne boo xamante ni moom la ñuy fas yéenee jébbal suñu Muntaxa ñu ñaan yàlla suñu borom mu yàgg fi loolu te wér kilifa yaa ngi fii toog dañ baar Mafatul Bichri ak ñoom Serigne Baye Cheikh Mbaye ñoom Serigne Sey dàll yi dégg ngeen ko moom woote bu matale bi mu woote woon soxna yaa jot kan a ngi ne toog ak soxna yaa Fatou Diop sindi dañu indi seen i liggéey ci wàllu lim yi ak wàllu addiya ji nga xamante ni dafa war a jëm ci lii nga xamante ni mooy liggéeyu maanaam Dubaay Touba ji wàllu Maam Jaara soxna Dior Kañ daje woon na lu mat ñeenti junni ak juróomi téeméer tàbbal ko ci liggéey bi nga xamante ni loolu xaalis la mu jëm ci maanaam li nga xamante ni mooy addee ji ñuy jébbal Sëñ Muntaxa mu jëm ci jumaa ji ci turu soxna Jaara soxna Astawaalo waaye si turu Maam Mor Anta Sali suñu jëriñ daa toog fii nga xamante ni mooy liggéey bi ci maam Serigne Bara muy porte parole kuréelu Touba sallallahu taala ngont Touba tàmbal nañ liggéey bi tey nag ci ñaareel ngont bi muy 31 octobre tey mooy démarrage bi dajale bi ñu bëgg nag balaay weer ñu dajale ko mu mat ñu yóbbul ko sëriñ bi dañ doon ñaan naan yàlla nañu yéex a dajale tonne bi ngir yóbbul ko sëñ bi waaye nag léegi ñaan gi mooy yàlla nañ ko teel a jox sëriñ bi te yàgg ko koo jox ngir jëmmi sëñ Tuubaa kon sëñ Bara ban kàddu ngay def appel lancé ci tonne xasida bii ñu tàmbalee liggéey bi si ki tey far ko yaata ci àdduna yëpp ñëpp jàpp incha allah rabbi. jërëjëf sëñ Babacar woykat ba nee ne liggéey leen bu leen yokkat pay ak yàlla jeetiloo ku du dee du am luy jeex te bur yàlla deetiloo di leen wut ngërëm tey muñ bu leen topp seen bakkan diglewul ak mbaax koy topp baaxuloo bu leen topp bànneexit mu jëm gaa di ay naqar ku fa yiteewa bànneex te xeetil te rawtiloo bakkan bànneex balees duniyaa ñoo di noonu njub ku leen daw ba raw am jub gu sax kon dëggaltiloo mu mel ni alhamdulilahi rabbil alamin ndax sëñ Mbay nee na murit la ko war tuubu mooyam sant ak mayam rafet njortu sax ci njub lu dul lii warul murit mu mel ni liggéey bu toll nii ñu ko liggéeyal Seexul Xadim kuñ koy jox ki fi nekkal Seexul Xadim Seex Mamadu Muntaxa kon murit bu ne war nga cee bokk lii kat mag ñi ko ci masaa ñaan danaa yal naa dund ba fekke mat ak jumaa ji wala mag yi daa ñaan kon ñu dem ba jumaa ji mat ba ñu yokk ko ba yokkaat ko ba sëriñ bi di ci waaye defar liggéeyal boppam ñun nag ñu bëgg cee def taran muy Kanzul Kitaab ga muy defar ñun jànk ci xasida ñu bëgg faa njëkk ndax ku liggéey kër ak téere bëgg faa def ay téere kon nag loolu la sëñ Babacar di woote ak mbooleem Touba Arsalaaw kon nag ñuy ñaan murid yëpp wuy si ko ku am ab sindi di andil ku am junni sindi di andil ndax la sëñ Touba waxoon rek dërëm bi mooy seere junni bi li muy rëy dërëm bee koy seere kon nag sas amu ci waaye murid mooy sas boppam te yitte ji mooy tonne bu mat ñu jàll ci leneen kon ñu ngi woo murid yëpp ci tonne bi lu waaye am na ko ci indi yor ko Cheikhul Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam comme képp koo xamante ne bu nga cee barkeelu mun ngaa jaare sa barkeelu ci 77 377 05